lii nag ban Sénégal mooy ñeme taxaw ñu wax ci aqulaay taalaam te yàlla rek a tax ah que Farba Ngom kenn mënu ko topp dara. ba mu jëlee xola kuñ fi arrêté Ousmane Sonko moo ko arrêté. parce que Ousmane Sonko bu ma toogal man keroog Ousmane Sonko bët yaa ngi saxaar. te xola dafa moo gën a pare fi ne bakkan bi nekkatu fi Ousmane Sonko il est mort. il est dans son rôle ñooñu c'est des gens xam dañ leen fay pour ñuy critiquer pour ñuy dénigrer ak di yàq ñi nga xam ñoo taxaw di xeexal askan bi te loolu léegi ils sont démasqués ñooñu léegi ils sont démasqués ces gens là. moo xam naa Assane Diop Fall bu baax mon frère dama lay tooñ rek xam naa ko quoi dégg naa li mu wax quoi mais dama bëggul di nekk détail ci ay tardé si ay détails yu ay Assane Diop Fall quoi et puis qu'est-ce qu'elle a fait. salaam gars maa leen di ziar bu baax a baax tey Abdou Karim Gueye lañ leen indil tey ak Omar Sow gars ñu dem déglu ci vidéo bi après ñëwaat léegi buñ naree vaar Abdou Karim Gueye ni mu fi nekke woon yëpp moom yaakaar naa ne fii la ñuy fanaan ñu dem déglu ci Abdou Karim après ñëwaat léegi. parce que ñun ñoo fi nekkoon di kaas di wax comme ñu mel ni ay Farba Ngom et autres li ñu am ci alal quoi teraanga di ko wax ñu koy cité ci internet bi di expliquer du ñu amee xaalis xam nga ñaata oto ñooy nekk seen buntu kër yi ñu ay oto yoo xam ne dañu dem ba dañ koy bâche oto yu bari yoo xam ne dañ koy bâche ba du sax tàkk day daw un an dañ koy gaare c'est-à-dire ay man benn booy mu sama wax dara wóoru ma si nag dafa ma ko wax rek ne ma Fouta kër Farba moom dafa am kii quoi dafa am forage. ah ouais. château d'eau c'est-à-dire xam nga loolu c'est-à-dire. dañu xam nañu loolu du dëgg. ba mu jëlee xola kuñ fi arrêté Ousmane Sonko moo ko arrêté. Abdou. man ma waaye mais déglu ma expliqué la Ousmane Sonko moo taxaw wax ni Farba Ngom dañ koy jàpp. juste yoon moo ko lay ñoo koy topp ñoo xam ne ñu di ko topp lu ñu évaluer ba taxaw ba teg 125 milliards loolu du c'est-à-dire bul foon dañoo tëb rek du lu ñuy tâtonner quoi c'est-à-dire lu ñu topp la ay biens ñu topp la wala lu ñu def seen i enquête ba xam parce que bu ñu demee ba joxe benn somme globale rek mooy am na lu si nekk quoi lii nag ban Sénégal mooy ñeme taxaw ñu wax ci aqulaay taalaam te yàlla rek a tax ah que Farba Ngom kenn mënu ko topp dara. Viewers, apologize, I'm continue. dem naa këram xeexal nañ ko ànd nañ ak moom xeex yokku nañ ko fit fekk nañ ko sax muy laaxatu naan kii non Sénégalais yi xam nga man du ma nekk martiru kenn ma ne ko génneel nga xeex. waaw moom tamit Ousmane Sonko fit moom laa la wax Ousmane Sonko du ñu yàpp fii lay nekk di bluff Sénégalais yi rek. Ousmane Sonko bu ma toogal man keroog Ousmane Sonko bët yaa ngi saxaar. te xoolal dafa moo gën a pare fi ne bakkan bi nekkatu fi Ousmane Sonko il est mort c'est que nii man maa xool Ousmane Sonko man Karim man lu ma tiital yombul man maa xool Ousmane Sonko tiit xaw ma kan lañ war a jàkkaarloo mais am na problème Ousmane Sonko bi ma gis nii ki ma gis këram man mu toog ci Sall Macky Sall am na problème. te bu ñu gis nga kilifa diine yi laay waxal gis nga bu ñu jugul ba Ousmane Sonko muy jug dinañ gis lu ñu musul gis. xaw ma ban Ousmane Sonko man nee nga man maa dem man ma Karim man may dalal Ousmane Sonko man dama doon kaas na day toog di seetaan day kii man soo nee bay dalal Ousmane Sonko. Ousmane Sonko bët yaa kii la xoolal dafa man damaa yéemu man ma génne ma ne gars yi man dama gis ngeen di ngeen Ousmane Sonko mais xool ngeen Ousmane Sonko. Viewers, apologize, I'm continue. mon frère yow tamit yaa ma gën a xam c'est-à-dire loolu xam nga wax jéeg dafa ko moom dama la wax ni la il est dans son rôle ñooñu c'est des gens xam dañ leen fay pour ñuy critiquer pour ñuy dénigrer ak di yàq ñi nga xam ñoo taxaw di xeexal askan bi te loolu léegi ils sont démasqués ñooñu léegi ils sont démasqués ces gens là ñëpp dañ leen démasqué nañ leen ñëpp xamee nañ leen léegi fi mu toll nii Sénégal yi seetaanuñ suñu télé Xalaat TV la ñuy seetaan Xalaat TV léegi moo yeeg ñëpp boo fi nekkee di sant xaw ma ko mais gisuma lu mu defal Sénégal gisuma lan la defal Sénégal kooku lan la nekk di def lan et dans son rôle kooku bu toogee si plateau télé yooyu daan ne Thierno lii Thierno Alassane Sall am na njëriñ jënd leen ko dem liir ko ñu daax fa mu ne di wax dafa wax leneen de kooku mu ngi la fañ borom mbaam lay àndal la fa mu ne di def li muy def xam na ko de elle est dans son rôle c'est-à-dire il faut que c'est-à-dire man Sénégal des fois il s'attarde des fois keroog maa ngi dégg benn waaye di ma wax xam naa Assane Diop Fall bu baax mon frère dama lay tooñ rek xam naa ko quoi dégg naa li mu wax quoi mais dama bëggul di nekk détail ci ay tardé ci ay détails yu ay Assane Diop Fall quoi et puis qu'est-ce qu'elle a fait ban analyse Assane Diop Fall mooy lan dégg naa nee na Abdou Karim Xrum-Xax dafa kii quoi dafa léegi dafa changé discours mi ngi commencé mature nee na Guy Marius Sagna mooy xaw ma leen léegi affaire du Zoro xaw ma Sonko xaw ma wax na waaye yoo xam daal mais pour mu xam moo na xam ne ñun maag Guy Marius Sagna benn nit la quoi te ñun Sonko lañ gëm parce que moom lañ gis ñu idée bu positif ci politiciens yi loolu moom bu yow moo xam
parce que tey Ousmane Sonko mën na papa Abdou Nguer Ousmane Sonko mën na jur Abdou Nguer parce que man xam naa atu Abdou Nguer Ousmane Sonko tey Abdou Nguer doomam la mais Abdou Nguer am na lu kenn amul certificat mais premier ministre taxaw assemblée nationale tudd la ba di fëgg dënn ba di mer donc Abdou Nguer gàcce galaama parce que Abdou Nguer mooy kan parce que il faut sénégalais xam kan mooy Abdou Nguer Abdou Nguer mooy benn waay boo xam ne jàngul sëy yi lañ ko dàqee Abdou Nguer mooy kan mooy benn tailleur boo xamante ne doon def tailleur nekk yor atelier tailleur jàpp ne benn xale bu jigéen boo xamante ne sans défense la xale bu jigéen boo xam ne kenn période boo xamante ne dañ ko teg lu métti Abdou Nguer bàyyi lépp ñëw jàppale xale bu jigéen boobu mooy Adji Sarr donc il faut que ñuy rappeler kii Abdou Nguer te Abdou Nguer boo xoolee ci histoire Adji Sarr ñi jàppale woon nekkoon ci wetu Adji Sarr yëpp Abdou Nguer kese moo ci constant moo ci nekkoon démb nekk ci tey donc Abdou Nguer c'est un jeune à saluer sénégalais xam ne nit la boo xamante ne jàngut Touba la dëkk ñëw na tey si Dakar il s'est fait une place ñëw jël place journaliste yi tey jël place chroniqueur yi comprendre nga te il s'est fait une voilà excusez-moi je me suis trompé jël place chroniqueur yi. salaam gars yi maa leen di ziar bu baax a baax yéen a ngi am jàmm boo leen seetaanee vidéo pare abonné leen ngeen like di partager vidéo bi tey Abdou Karim Gueye lañ leen indil doon ak Omar Sow sama gars yi maa ngi bëggee nag sama abonné yi bu baax a baax gis naa ne ñuy seetaanee vidéo yi fan yi nii maa ngi leen ci sant bu baax a baax ku ci mel ni Adama ku ci mel ni Badara Fall maa ngi leen di ziar bu baax a baax tey dañuy ñëw ci VAR Abdou Karim Gueye ñaata yoon lañ ko VAR ci dëkk bi quoi barki démb sax gis naa mu génn naan day assumer quoi li nga xam ne loolu la waxoon yépp moo ngi koy assumer ndax dafa juumoon quoi waaw naan day jéegulu gars yi nga xam ne moo leen doon xas démb waaw gis ngeen nag daloon na ci kaw Aïssatou Diop Fall bi ngeen gis ci image bi nii daloon na ci kawam nee na Aïssatou Diop Fall mënul wax leneen lu dul défendre nguuru Macky Sall jamono jooju noonu Macky Sall moo fi nekkoon quoi waaw daloon na ci kawam ne dañ kaa jënd dañ kaa ger affaire yooyu noonu te tey jii nii gis ngeen ko moo ngi jaabante ci plateau Aïssatou Diop Fall ak yeneen plateau yi nga xam ne mooy loolu yéen a ma gën a xam Abdou Karim Gueye nag li ma gis ci moom ay VAR du xaaj du jeex dégg ngeen li nga xam ne loolu la wax ci Ousmane Sonko nee na Ousmane Sonko dana woon du génn xeex du nekk saraxu gaay daal du nekk saraxu gaay du génn di xeex tayle boppam noonu ci mbedd mi du xeexal kenn loolu la waxoon quoi du dégg ngeen bu njëkk tamit li nga xam ne loolu la waxoon ci Ousmane Sonko nee na demoon na seeti Ousmane Sonko mais ni mu gisee woon Ousmane Sonko dafa génn ne ki Ousmane Sonko nar a jàkkaarloo xeex kooku am na problème quoi mu ne Macky Sall am na problème ndax Ousmane Sonko bi nga xam ne gis na ko état bi mu toll moom doy na waar trop xam naa bu génnee xam naa ki mu nar a jàkkaarloo moom kooku noonu am na problème tey jii nii mu génnaat mu ne Ousmane Sonko du dara tàppel la du xeex nit ñi la doon xeexloo affaire yooyu noonu Abdou Karim Gueye daal li nga xam ne wax na ko dafa bëri quoi li nga xam ne wax na ko dafa bëri Ousmane Sonko jaraloon na ko lu nekk waaw Ousmane Sonko jaraloon na ko lu nekk muy xas gars yi nga xam ne ñoo fi nekkoon ay ñoom Barthélémy Dias ay ñoom Bougane ay ñoom ñi fi nekkoon ñëpp la doon xas ndax Ousmane Sonko Karim Gueye daal lépp loo xam ne waxu ko Ousmane Sonko def ko fàtte quoi instant bii nii mu ngi dal si kawam naas démb laa déglu son yi bu nekk Solution TV muy wax son yi bu nee na Abdou Karim Gueye fii nii bi mu gis nii bu mu dégg muy wax nii ci saagale jëm quoi te bu saagawee lépp loo xam ne nag fekk na ko si bu nit ñi wax ne affaire politique la bu nit ñi wax ne leneen la quoi waaw Abdou Karim moo ko def te instant bi yaramam ni mu tàngee nii chaque jour muy gën a avancé di wax rek bés dina ñëw mu saaga wala mu def loo xam ne waru ko def bu ko yéen tegee loxo bu fi kenn wax ne affaire politique la wala Sonko moo ko jàpp wala nii ak nii xam ngeen gars yi da ngeen di seetaan nit muy def rek di tooñ ngeen koy seetaan muy tooñ bés ñëw ñu jàpp ko ngeen génn nag soog a wax naan diw mii nii la fi nekkee woon ku baax la mosuma dégg lii pourtant bu muy tooñ boobu yaa ngi koy dégg muy wax de yaa ngi koy dégg muy saaga di tooñ waxoo dara ngay mel ni kooku noonu nekk fi ñu ne ko nit jàpp ko nga commencé génn di ndellu di wax rek lan moo ko fi jar nit ki soo ko bëggee dimbali bu nekkagul ci ay problème nga koy jéem a dimbali quoi buy def ay njombeem nga ne ko affaire du foofu affaire bi nii la defel nii mais da nga koy seetaan mu dugg si àll bi di wax rek di saaga rek di def lu ko neex nga bàyyi ko noonu jour ñëw ñu jàpp ko
nga ne noonu kii waruñ ko jàpp quoi affaire bi affaire politique la affaire yi comme gars ni ñuy def ci Abdou Nguer pour Abdou Nguer yàgg na fi de di saaga gars yi doo dégg kenn wax ci Abdou Nguer di ko saaga di saaga rek di xas Sonko gu dëgg bëccëg ba ci procureur bi nga xam ne mooy procureur Ndoye Abdou Nguer dal na si kawam nee na ay yeneen gars yi yeneen policiers yi wala gendarme yi bojo yooyu noonu buggul jàkkaarloo ak moom quoi direct procureur bu mag bi la bëgg a jàkkaarlool muy Ndoye kooku la bëgg a jàkkaarlool quoi mu wax ko dëgg ngeen koy seetaan muy wax lu ko neex di def lu ko neex si biir dëkk bi kenn waxu ko dara benn jour ñëw ñu jàpp ko ngeen voilà lii politique la Ousmane Sonko moo ko jàppalu ndax daf koy déranger quoi ngeen waxu Abdou Nguer yi day déranger Ousmane Sonko moo tax Ousmane Sonko jàppalu ko sama gars yi est-ce que bi Abdou Nguer di tooñ li mu wax Ousmane Sonko yépp ci àdduna yéen fan ngeen nekkoon yéen fekkee ne da ngeen a bëgg a dimbale Abdou Nguer ngir yàlla bu fekkoon ne da ngeen ko bëgg a jàppale da ngeen koy wax mu bàyyi tooñ mais waxuloon ko dara muy tooñ rek tey jii nii jàpp nañ ko ngeen génne déglu naa Omar Sow mu ne day jéem a défendre Abdou Nguer quoi mais da koy xas Omar Sow moom dof la nee na day jéem a défendre Abdou Nguer mais da koy xas quoi te xamu ko nee na ko koo xam ne teer la woon jàngul nekk ci plateau yi di wax rek loolu noonu moo dérange Ousmane Sonko moo tax mu jàppalu ko Omar Sow dangaa xas Abdou Nguer danga ko xas sooya xamoo ko Abdou Nguer ni mu nekkee ni ci dëkk bi du yoon koo xam ne xamul dara jàngul simple tailleur la woon dégg naa sax répartiteur la woon Ouleymane loolu laa dégg muy wax léegi mu nekk ci plateau yi genre débat bu nekk mu bëgg see laal genre lu ñëw daal mu nekk koo xam ne moom moo ko xam moom moo xam lépp affaire justice mu ne moom moo xam lépp daal moom moo ko xam quoi te moom jaarul école loolu sama gars est-ce que mën na nekk def ci dem nag bu xaabaabal bu wax loo xam ne waru ko woon wax xamu ko maîtriser wu ko ngeen koy encourager ci loolu noonu quoi ngeen bëgg ngeen kooku noonu Sénégal daal moo ngi nii quoi Sénégal moo ngi nii li gars yi naan booy dund gars yi duñ la lijjanti de duñ la faale mais boo deewee yaa gën ñëpp moo nekk nii nag waaw boo nekkee ci liberté di tooñ di xase du wax lu la neex di saaga ku la neex bés ñëw yoon teg la loxo gars yi commencé jóg naan nii la mais yàlla baax na xëy na bés dina ñëw ñëpp yeewu xam ne Sénégal ci yoon bi mu jël nii bu ko wàccul jàmm rek la ñu am sama gars yi bëgg naa leen bu baax a baax abonné leen di like di partager vidéo bi jaajëf sama gars yi ba ci beneen vidéo